Adji Sarr Sonko. mais loolu du ma ci àddu xam nga ci lan laay àddu. doo ci àddu. non loolu du ma ci àddu xam nga ci lan laay àddu en fait ñu bañ a bàyyi ñu bàyyi di fawee xelu Sénégalais yi. benn je suis désolé tey jii ba nga xamante ni un dossier pendant ki war a joxe information bi ko joxe mais par presse interposée lay jaar maanaam pour wax la ne le pouvoir en place non seulement à sa mainmise dans le pouvoir judiciaire mais également par le canal des antennes médiatiques ñu ngi ñëw taxaw di def lu leen neex en réalité c'est la presse qui a annoncé donc il y a des journalistes pro pouvoir yi nga xam ne ils sont beaucoup plus informés sax que les magistrats qui ont en charge le dossier. ñoom suñuy source rek. non xam nga déglu baax na xam nga tey jii te loolu dafa am leen lu ñu jàngal en réalité qui choisit la date kan moo choisir date bu ñu demee ba ñoom ñu agité date kan moo choisir date bi loolu na damay bàyyi sénégalais yi ñu xalaatal ko seen bopp est-ce que y a-t-il pas de pression exercée sur le magistrat qui a en charge le dossier loolu tamit je laisse les sénégalais apprécier mais xam nga lu ci am solo ba am solo ji nga dossier boobu may wax ñuy wax ñu naan ay président Sonko ni président Sonko ne dina taxaw lenn laa ciy wax magistrat bi yor dossier bi maa ngi koy wax mu jël son courage à deux mains mener l'enquête comme il le faut ñi mu war a entendre ñëpp na leen entendre parce que ay waxu fee yi ñu doon wax noonu man waxatuma ko mais am na beneen piste bu dessiné wu te ñëpp xam nañ ko non xam nga la thèse du complot est manifeste am na ay nit yoo xam mënoo muusa ka mucc ba kenn du leen entendre te loolu tamit damay lancer un appel au peuple sénégalais ñu jël seeni responsabilités du ñu nangu nag nit ñi di ñu fowe Ousmane Sonko kenn waxul kenn du ko entendre mais dama ni am na ñeneen ñu war a entendre ci dossier bi te ñoom ñëpp incha allah dañ leen a war a entendre mais personne yi nga xam ne mbir mi non entendre nañ leen woon muy Adji Sarr ak Ndeye Khady Ndiaye est-ce que bu ñu entendre Sonko ça veut dire que les autres sont entendus Khady dama ci dem ak bonne foi Khady la noonu Khady mu sell bi dama la bëgg leeral benn mbir bu ñu nax am na ay turi jóg am na fi ay audio yu fuité am na ay témoignages ñu wax am na fu ñu wax ne xale bi dem na fa wax ak ñoom am na ay sëriñam bu taxaw ne rëcc na ñëw na ci man am na ji nga ñoom ñëpp dañoo génne def ay vidéo bu fekkoon dossier bi noonu la demee heure bi ñooñu convoqué leen nañ leen bu yàgg bu fekkoon simple dossier bu ordinaire la y a rien de complotiste y a rien de extraordinaire ñooñu woo nañ leen ba entendre leen mais lan moo tax ñooñu ñu bañ leen woo si dossier bi ay kilifa mais sëñ Mbaye nu mu tuddati MC Niass Baye Mbaye Niass mais il n'est pas n'importe qui dans ce pays parce que am na ñoo xam tey ji bu jugoon ne leen dem leen dee ndax man ñu dee ndax moom am na ñoo xam bu jugoon ne leen dem leen dee ndax sama Baye Niass Cheikh Al Ibrahima Niass ñu dee ndax seen Baye kon il n'est pas n'importe qui te yaakaar naa li mu jot a dund ak la mu wax dafa leer nañ am na keneen ku ñuy wax madame Tall yéen a ngi fàttaliku mais kooku kenn fayu ko dafa génn xool ak aqulaay taalaam ne xale bu jigéen bi ñëw na ba ci man wax ma ba muy dem jour ba muy dem palais te ñu bari ñu ngi taxaw naan weddi naan dem na palais wala demul palais mais ak ñeneen pour la première fois ce dossier ñu ne la un capitaine de la gendarmerie directeur de l'enquête ou ayant la responsabilité de mener l'enquête dem na ba sa biir xool ci aqulaay taalaam ne démissionné na parce que je ne veux pas trahir mon serment dama ne ñu bëgg a taxaw ñoom ñëpp taxaw léegi leen rek daf leen alaaka bu benn non su ma comprendre ce raisonnement ça veut dire que il faut que ñu am ñu ngi entendre ba pare avant ñuy entendre ki nga xam ne mooy Ousmane Sonko comment dugg la xuus ci dossier bi damay laajte rek dama ni dama defal la enquête bi des na ma ne kon il faut que ñu am ñu ngi entendre pare balaa Sonko di moom for loolu dama si invite la bu may formuler à l'endroit du magistrat qui a en charge le dossier et loolu tamit dama koy wax en toute humilité en toute respectable parce que dama ne doomu aadama la kese te man je lui accorde toujours une présomption de bonne foi dans cette affaire parce que effectivement am na benn dynamique bu mu jëloon benn instant jëw nañ affaire boobu taxaw na léegi nee nañ dañoo joxe ay date nee nañ c'est imminent nee nañ mais dama ni la ñun duñu nangu au dossier comploté du début à la fin aussi politique et dont les chevauchements c'est d'essayer de dénigrer ou de traîner dans la boue un potentiel président de la République dans quelques mois du ñu musa nangu ñu ñëw taxaw di ko salfaañe nii rek pour jëm ko traîner dans la boue jëm ko boole benn xale ñu ne voilà ñu li leen tax a jóg mooy ñu yàq deram loolu dañ ko dul nangu ñi nga xam ni dugg nañ ci mbir mi ba ay bakken faatu ci fukki bakken ak ñeent wala ak juróom faatu ci ñu naan déet loolu di continuer ay alal ju dul bëri yàqulu si ay nit génne nekk ay nervi ñu jox leen ay ngànnaay ñu dugg si ay nit këru jàmbur di fa téere ba ay traite di fa tuuru dama ne loolu
ku yaakaar ne dañ koy taxaw di ko fàtte wala di ko seetaan dañuy nax seen bopp loolu nag du menace du avertissement mais je lance une invite à tous les acteurs judiciaires qui concourent à cette procédure de prendre leurs responsabilités devant le peuple et devant l'histoire. D'accord. Parce que le peuple sénégalais est le juge en dernier ressort. seen tournée bi ngeen waxoon annoncé woon ne après les législatives ngeen di def tournée foo leen ci toll. Bientôt ngeen dégg ni démarré nañ ko parce que ñun on a déjà pris toutes les dispositions sur tous les plans pour démarrer tournée bi te président Sonko sax peut-être sax suñu cellule organisation suñu commission organisation bi ak commission communication bi nga xaw a yeexal tuuti pour des raisons bien évidentes mais moom bu aju woon ci moom rek démarré woon naka ba sore ci bu baax a baax a baax parce que loolu rek la yàkkamti encore une fois. mais ce sera avant la fin de l'année. dama ni avant décembre inchallah on avisera parce que tamit xam nga tamit bëgguñu def ni ñeen di defee di joxe ay date di reporter di joxe ay date di reporter ñun mel ñu noonu ñun lépp luñ la wax rek dañoo bëgg buñ ko waxee rek boo ñëwee taxaw fekk ñu fa boo ñëwee foofu ñun nga fay fekk. D'accord. ci loolu lañ nekk te inchallah on a notre agenda. ñeneen ñi nga xam ne yor seen agenda nag nekkuñu si ay complot sordide nekkuñu si ay di tiital askan wi nekkuñu fi di jéem a indi jaxat te pare di passer tout leur temps à voler l'argent du contribuable nekk ay vrai sàcc dama la ñooñu bu ñu yaakaaree ni mën nañ ñoo tiital lu toll ni tarfatal ay ni ba ñu ñun di ñu jéem a divertir par des menaces ou par des intimidations c'est parce que en réalité dañoo fàttali fi jaaroon. mais dama ni yor nañ seen agenda ñun yor nañ suñu agenda. D'accord. Ils n'ont qu'à dérouler et je ne cesserai de le répéter ils nous trouveront du répondant sur ñu notre ngi lay remercier bu baax.